xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD gouvernement bu ñu taxawal te Pastef bokk ci lan mooy sooru DG yi nga xam ni ay DG yu Pastef lañ Pastef daal nay décidé ngir bañ a siéger ci li nga xam ne moo di nouveau gouvernement bi bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko décision yi mu amaloon ak le président Diomaye Faye loolu day daan nay révéler ay convergences mais aussi et surtout des points des désaccords notamment autour de la place et du rôle de la majorité ci li nga xam ne moo dispositif exécutif boobee muy wax nag daal ba tey ñoom ñi daan nañu wala bokk dont nous ignorons de la structure. Partant de ce constat, Pastef a décidé de n'être représenté par aucun ministre maanaam daal kon Pastef moom daan na décidé ne amul benn ministre boo xam ne da koy représenté malgré annonce boobu nag 4 ou 5 ministres yoo xam ne ñu ngi ci Pastef daan nañu bokk ci liste définitive bi Balla Fofana Yankhoba Diémé Ibrahima Sy Alioune Dione ngaa ci yokk di ci Fall mi nga xam ni dafa dissoudre partem ngir Pastef waaye ci loolu tamit mën nañ ci tudd sax Abdoulaye Ndiaye ak Angélique Diouf mi nga xam ne ñoom tamit ña nga woon Pastef lañ bokkoon te ñu def leen ministre ñu nekkoon ay député mais yor bi di journal ab journal daal nay xam ne nag daal pro Sonko mi nga xam ne doon na wax ab transhumant de l'intérieur ajoute à cette liste Cheikh Diba Bakary Sarr Abdoulaye Ndiaye ak Marie-Angélique Diouf comme ni ma ko waxee woon. Aussitôt la liste dévoilée, le parti de Sonko a décidé de sortir la guillotine. Le ministre Yankhoba Diémé daan nañ koy génnee Pastef bu ñëw na son collègue Ibrahima Sy daan nañ koy retiré des plateformes de Pastef Podor. Les autres devraient suivre si cette logique est maintenue. Un député a ailleurs déclaré que tous les responsables du parti nommés dans le gouvernement se sont auto-exclus. bu ñu demee nag ba sele la sort des ministres war nañoo xool nag ñi nga xam ne ñoo di directeur général yi muy directeur généraux des sociétés publiques yi ak parapubliques yi. En effet, aux premières heures de la rupture entre Diomaye et Sonko am na ay DG yoo xam dañoo annoncé woon seen démission en signe de fidélité à Pastef ñeen ñi nag ba tey ay militants ñi ngi leen di interpellé ci réseaux sociaux yi waaye jëlaguñu benn dogal ci boobee leen mbir. parti bi nag daan nañ publier woon ab communiqué pour préciser que l'exercice ou la renonciation aux responsabilités publiques ab choix individuel la librement consenti loolu kon moo tax mu daan nag may DG ci moom ñu am choix wu bàyyi wala bañ a bàyyi. Avec la formation du gouvernement Pastef a rejeté les consultations individuelles ramenant les décisions à l'échelle du parti. Aujourd'hui, la question des ministres est tranchée, mais demeure celle des DG. Le choix de parti ou de rester est-il encore un choix individuel? Rien n'a été dit pour le moment. maanaam kon jamono jii nag daal mais en toute logique le parti de Sonko devrait retirer ses DG. Il serait en effet incohérent de faire prévaloir la décision du parti dans le cas des ministres en laissant aux DG une totale liberté de choix des politiques des sociétés publiques constituant des piliers importants dans la conduite des politiques publiques. ba tey kon ci loolu yi dans la même question ñu wax nag daal ndax DG yi dañu rester fidèle à Sonko wala ñenn ci ñoom dinañ bàyyi loolu yëpp nag ñu ngi koy diglu di xool fan la waanentu di mujjee ki gëtam amoon na leen activer la grosse notification te aimé vidéo bi dina ngeen jëf.